yàlla nañ ci yàlla yóbboo jàmm mais lamb ji daal bu yeexee daal ci Lac de Guiers la mais bu fekkee Lac de Guiers taxaw na dëggal na boppam Modou Lo dina ko duma te dina ko daan incha allah. combat bi moom c'est un combat d'enjeu parce que daanaka ñëpp dañ ko wax ñu ne revanche la nekk revanche la mais nag pour tout France am na foo féete daal man su ma sañoon Lac de Guiers gagné moo ma gënal. Je sais que Modou Lo c'est un bon lutteur et il est très fort, il est rapide aussi. Mais pour l'aborder, il faut que ñeme ko. Boo ko ñeme tamit mën nga am ndam si moom. En toute sincérité, ñaan naa Lac de Guiers gagné. combat bi daal li ma gisee mooy ñoom ñaar tolluwuñu gabari mais ku ne am na possibilité mën a daan sa morom parce que ku nekk entraîné si ñoom ñaar waaw kon nag Lac de Guiers mën na daan comme Modou Lo mën na daan. combat suba ginnaaw suba combat bi de moom combat la de moom parce que ñoom ñaar yëpp tolloon ay doole waaw waaye man daal bu ma sañoon daal kii daan Modou Lo daan. Modou Lo daan ak sama mbër to moom aussi moom boromam moom amul caaxaan ci bëri moom. si ñoom ñëpp parce que fi mu ne nii fi ñu toll nii instant bi defet waratul kenn si ñoom dafa warul kenn si ñoom parce que koo ci am defet rek il xamal na ne xale yaa ngi ñëw ci xale yi ngay dem parce que mënoo pour si kaw si xale yi ngay dem. te xale yi fi ñu toll nii actuellement ils sont au top waaw ñoom ñaar ku si gagné moom mën na ne il est un peu à l'aise par rapport à la pression du combat waaw. moo ko teg mooy Modou Lo mën na bëree am na fit te xarañ loo googu ñu ko tuddee romb na ko sax waaw ndaxte bëre bi revanche la ci Lac de Guiers ak Modou ndaxte seen premier combat kenn ku ne seetaanoon na ko gisoon ni bëre bi demee woon Lac de Guiers da doon daw. kon seen deuxième combat bi li muy wax lépp ci télé yi fu ne mu wax bu combat bi jotee na taxaw dëggal boppam incha allah bu ko yàlla dogalee Modou Lo dina ko duma dina ko daan. Lac de Guiers mu bañ a xeex rek mu ñëw bëre te bañ a indi xeex ñëw rek song bëre bañ a indi xeex comme Modou Lo aussi bon mu ñëw indi bëre mais pas xeex parce que xeex bi mën na indi kaw. moom kay bari na ci moom wax dëgg moom boo fekkee kii daf ko indi daf ko bëgg a indi ay xeex mën na xeex aussi mën na bëre simple waaw tànk yi moom wóolu naa ko. avantage Lac de Guiers moom peut-être na ko imposer masse bi su imposer masse bi mën na am dara il faut qu'il impose la masse plus une vivacité rapide waaw. xeex laa gën a gis parce que ñoom ñaar dafa mel ni loolu la ñu pare xeex. ku ne loolu ngay woo sa morom xeex te arrangé wul mbëri ku ne xeex ngay woo sa morom. combat bi moom ci xeex lay jeexe waaw ci li may gis sama bopp ci xeex lay jeexe. non bu dee tàmbale si xeex mais après bëri lay mujjee te bu mujjee si bëri tamit Lac de Guiers su bëgg gagné na ko imposé masse bi rek moo ko mën a may ndam mais si xeex lay tàmbale après mujj si bëri.